بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مبوك جلتي السلام عليكم تفسير عبد الرحمن السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شريف الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شريف نجلي نيو di la ziar di nuyu mbollem téléspectateurs yi nga xamni ñu ngi sétane seen émission bi di seen soukoru koor ci télévision bi di seen télévision 2S TV di julli tay selmal ci sayyidul awwalin wal akhirin sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sharif fa tabarakallah ñu ngi lay ndokel bu baax ci wéru koor wi ma sha Allah ya ngi ci suratul fatiha top ko kalima par kalima demb ñew nga ba ci jaamu gi ñu wara jaamu suñu borom niko iyyaka yaw kep dongu rek na'budu lañuy jaamu waye wa iyyaka yaw kep dongu rek nasta'inu lañuy sakku nimbal ci yaw sharif bismillah wa kon nak suñu borom afi ne mom lañuy jaamu waye nimbal ñu koy amé ci suñu borom subhanahu wa ta'ala kon nak nit da fay jaamu boromam bu jaamo boromam nangul boromamay boromam yalla nangul ko jaamam bu boba lu mu dagal ci borom mom rek da koy am ijaba nak bari na lu koy joxe si nga yeen ñi di jangale alquran di jangale xam xam lamine bi tam bu mu tam di jangale xam xam yalla dalay may ijaba lo ñaan yalla def ko boy lek lu lew lolu tamit day may ijaba lo ñaan yalla defal lako boy dox yiw di wax yiw yalla dina la may ijaba itam lo ñaan yalla defal lako nga ragal sa borom itamit lo ñaan yalla yalla defal lako motax suñu bay bu baax ba yalna yalla yok leeram alhadji ibrahima saxo daan na wax naan ñet ñi ragal na len ñu ne ko papa yen ñet mu ne ragal na yalla ñu ne ko papa fofu rek nga waron yam mu ne ragal na yalla waye ragal na tam ku ragal yalla ñu ne ko kokoy ñaarel bi mu ne ragal na itam ku ñame yalla ñu ne ko papa duñ bëgg nga leral ko mune yalla jara ragal ndax yalla moy bour bi nga xamanteni moy borom kantan borom sañ sañ nuko neex defé té du diso koku jarna ragal allahu akbar ci dajal ñu ne ko lutax nak nga tek ci ni ragal nga ki ragal yalla mune ki ragal yalla day jubok boromam ba lu mu ñaan yalla yalla def ko bu xolam contané ci yow yalla contant ci yow waye bu xolam tangé ci yow rek alkande yalla wala batin mu na fuddu gañ la muneko waaw kenen ki nak ki ñame yalla lutax nga ne ragal nga ko mune ki ñame yalla ay pexem du jup xalaatam du rafet te ngeemam du doon deug nga waron am njort bu rafet ci mom li nga takko ak mom tiso ko ak mom waxtaan ak mom ba tak ba yaakaar ni bo deme war nga meuna tudd neewul mom ndekete leppam ay war ko lal ay pexem du jup motax koku tamit jatna ragal tafsir mo bëggoon nak nga yeggal ñu ci iyyaka na'budu جار تي وياك نستعين ما شاء الله شريف اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخنع لك ونخلع ونترك من يكفرك اللهم اياك نعبد ولك نصلي ونسجد واليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد ان عذابك بالكافرين ملحق شريف lolu moy qunut du'aul qunut ci mazhabu malik ñung ko wara def ci julik suba sa bo deuxième rakka bo taré fatiha ak sar ba paré qunut nga ci tek bokoy tari dang koy yelu bu fekke ni recc na la fofu wala bu la nexé nga japp sa beuti o moy ruko bo ruko wé ba siggi bala ngay sujjoti nga defat du'aul qunut doga dem sujjot daldi agalé sa julli daldi selmal qunut nak ngeenel la ci julli
boko faté dara waru ci boko tayé man ko def té defoko dara waru ci donte baye nga tiyaba ci masabu malik ci julik suba rek nak ci lañ koy defé wayé gis nga bati qunut yoy li tax ma jël ko dafa correspondre ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndax dang ko nan yalla inna nasta'inuka khola wa iyyaka nasta'in bat be jow allahumma yaw yalla inna nasta'inuka ñun dey ci yow rek lañuy sakku nimbal wa nastaghfiruka ñu ngi sakku ci yow ñeegal xey nañu de waye ñu ngi sakku sa ñeegal xamnañ ni ñu ngi bëgg dugg ci affaire yi waye du ñak ñu def naka sudul nonu waye ñu ngi lay jéggalu té defaguñu wa nu'minu bika ñun yow rek lañu gëm yow yalla luy mëna xew mën nañu dem sax dugg ci leneen set buxaba yi set nangam nangam man na am ñu def ko ci journée bi waye ni ñu xeyé ni suñu xol kenn newu ci ku ñu gëm kudul yow wa natawakkalu alayka ñun day suñu borom subhanahu wa ta'ala ci yow rek lañuy wéru amul keneen ku ñuy wéru suñu lepp deugmal nañ ko jëm ci yow suñu borom wa nusni 'alayka al-khayra kullah ñu ngi wañi mbolem yiw yi yépp jëm ci yow yow rek subhanahu wa ta'ala yaay borom yiw yépp nashkuruka ñu ngi lay sante yow yalla waray wala nakfuruka buñu la wéddi de nga yalla nan la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in 'azabi la shadid xam nga kufru moy neub teranga yalla defal la teranga nga neub ko motax kafiruna ñi gëmul yalla ñu tuddé leen kafiruna moy dañoo wéddi teranga ji leen yalla defal kufru lool fofu lay joggé nga di ko nashkuruka danañu la sante waya wala nakfuruka duñu la wéddi ñun day wa nakhnau danañu toroxlu la kañel la yow yalla yow rek lañuy toroxlu xolal julli koko doon defal kudul yalla ken xamul nu muy nuru yaagi seug yaagi sujjoot yaagi jog di dem ak di ñew xolal makka bo démé doon kilifa doon ponkalum jëm ñu né 6000 sa tubay 6000 sa njit lay 6000 sa mbubu 6000 sa sous-vêtement 6000 sa xaftaan 6000 sa mbaxane bul sol dara jëlal ben sœur nga wodo ko jël ben sœur tek ci sa kaw sa bop bayiko nonu ak no mëna tollu kon wa nakhnau laka yow rek yañu jaral gogu toroxlu yow yalla wa nakhlau laka ñu ngi dox doxi tanku neen façon toroxlu la momit moy ñu ngi fandañu laka ñeel la yow rek yañu jaral ñuy dox ak tanku neen yow suñu borom subhanahu wa ta'ala wa natruku man yakfuruka yow suñu borom kep ku la weddi day ñun bayyi nañu ko ndax yow ya niñu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya bu len jël ñi nga xamni samay non lañu ngeen def len ay xarit motax natruku man yakfuruka kep ku la weddi rek yow yalla ñun bayyi nañu ko allahumma yow yalla iyyaka yow kep dongo rek na'budu lañuy jaamu walaka nusalli yow kep lañuy julli yow yalla wa nasjudu yow rek lañuy sujjotal yow yalla wa ilayka nas'a yow rek lañuy doxal yow suñu borom bi subhanahu wa ta'ala wa nahfiru yow rek lañuy fandañu moy dox doxu tanku neen yow yalla narju rahmataka ñu ngi yaakar yow suñu borom subhanahu wa ta'ala kon fele ñaari baat yoyé joomna ci firiba sherif wa nakhnau danañu summeku ci gep buum kudul yow go buum gudul yow rek jaamu ludul yow summeku nañ ci moy nakhnau waye wa nakhlau moy danañu toroxlu la kañel la baatu fandañu muy doxé tanku neen mu ngi so ga ñew kon wa nahfidu dañu fandañu moy doxé tanku neen la kañel la narju ñu ngi yaakar nak rahmataka sa yermane yow yalla suba gi ñu xey ni dal len rek lañu yaakar muy sa yermane wana khafu ñu ngi ragal azabakal jidda sa mbugal mu tarmi yow yalla ñu ngi ragal sa mbugal mu tarmi rek lañu ragal ndax te nak inna adabaka naka sa mbugal mulhiqun bil kafirina ñen rek nga ko acc ci ñom moy ñi la weddi ñoñu rek ngay mbugal waye ku dul ñoñu yow jëlo sa mbugal pour ñoñu legi nak lolu nga julli suba wax ko ba pare lu ne nga dugg ci kon iyyaka yow kep dong rek yow yalla na'budu lañuy jaamu wa iyyaka yow kep dong rek yow yalla nasta'idu lañuy sakko ndimbal motax sherif gis nga dimbal ci borom bi nga koy wuté waye yow mi yoré dara tamit meuna dimbalé dimbalél parce que alal boko yoré té do dimbalé amul jëriñ chinois yi mang ko jëlé ci monsieur le maire cheikh gueye muy miru jëppal muni chinois yi dañuy wax ni ñent yi alal duko fajj ben néna alal lu mu bari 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 chinois yi nénañu bo ci dimbalé wul amul jëriñ ñu ni lutax ñu ni alal meuna jënd montre bu cher waye meunul jënd tang meun nga jënd montre mo xam 1000 euros goko jënde 10000 euros 20000 euros montre 2 millions montre 10 millions ba montre 50 millions ñu naan dafa am jamaat dafa am nangam meun nga ko jënd waye meuno jënd tang ben 2 minutes boko raté ce bus wala ben 2 minutes nga raté ko métro bi meuno fexé ba jënd ko ba 2 minutes yoyu di carte kon alal ji bo ci dimbaléwul montre lay jënd mais du jënd tang kon amul jëriñ parce que tang mo am solo waye du montre bu ñaarël bi
alal bo ci dimbalewul amul njeri ñu ne ndax lan ñu ne alal lu mu bari bari man na jënd ay livre mais mënu la jënd xam xam cherif kër gi di 2s ni mu yaato ma sha Allah kar mën nga ko duy livre ba mu fess del mais bo jangul do ko xam dedet kon alal ji mën na jënd livre yi waye mënul jënd xam xam alal nak bu fekke ni mënul jënd xam xam ak ni xam xam amé solo ci doomu adama te dimbalewo ci amul jëriñ bu ñettel bi moy alal lu mu bari bari mën na jënd lal bu cher lol mën nga jënd lalu 100 millions matlawu 100 millions mbaju wala kuwetu 100 millions splitu 100 millions c'est nek sed guuy waye alal ji mëno ci jënd ay nelaw cherif lu lal bi neex neex lu mu rafet rafet lu mbaju mi noy noy lu kilim bi sed sed bis bu yalla ñëwé ak so ñaak nelaw insomni du ganesse la mano fexé fexé ba faya fay banelaw da nga dem bay teud rek gendarmerie ñëw chef de quartier bi feug sa bunt jox la convocation té xam nga li nga def convocation bi woor na la ni di nga wuy ji té woor na la ni bo wuy je dinañ la duggal ci kasso bi mano fexé banelaw lo bari alal lal bi nga mëna jënd mais mëno jënd nelaw yi bu ñentel bi moy alal bo ci dimbaléwul yaq nga ko parce que lu mu bari bari man na jënd ay garab waye mënu la jënd wërgu yaram xola Michael Jackson limu amone ci alal barina waye lan moko ray garab yu bari li gëna siiw dal moy biñu xolé gis nañ ni Michael liko ray moy nan garab yu bari mo dem ba doon toké ci biiram ray ko kon dékété alal lu mu bari bari jënd garab la man waye mënul jënd wër gi yaram wa li nak bu féké ni alal manul ñent yi té dimbalé wo ci perte nga té alal li nga ci am moy li nga dimbalé nga né yalla ci yow rek lay sakku nimbal subhanahu wa ta'ala waye day fék bo dajé ko mëna dimbali nga dimbali ko pour yalla man la jox nimbalam cherif liñ amon ci waxtu jeex nga taggo wa kon nak limay exhorter limay ñaax mbolém ñi nga xamanteni ño xol émission bi tay té mënu ñu ñaan gogu di qunut mën nañu jël enregistrer li bu ko défé ñu koy jang dank dank li ñu enregistrer ni ko tafsir jangé ak nim ko firé nga enregistrer ko def ko ci sa cd diko déglu ci sa téléphone diko déglu boko déglo lu upp juroom yoon nak da ngay mokalé wayu jambour yi nonu nga koy mokalé nga bolé ci nak di jang nak araf yi bo démé ba ci biir nga mën di liral sa bop kon nañ ci profito jang ko ndax yiw gu béré ngi ci waye tamit wétal yalla ngi ci nga won yalla ni mom moy sa bour moy sa borom yow jamam nga kon nak jang du wess té moyen bu nit mëna jaar pour jang pour xam na ci profito comme monde de communication lañu nek ak de visibilité kon nañu profito ci enregistrement yi nga jël ci di ci déglul sa njabot ak mbolém kilifa diiné yi nga xamanténi ñu ngi wax ci xam xam ñu melni tafsir nga jël leen di leen enregistrer di leen déglu ndax kenn amatul jot di dem ci daara ja ndax ñu bari amatuñ ko kon nak ñu nek ay mag nañ ci profito bu baaxa baax tafsir Abdourahmane jere jëfati ci ñu indil tay kon nak bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa ibnayhi musibtayni a'la min huda wa bi sahbihi wa tabi'ina lahum fa hum sadatuna ahlul makarim wan nada jere jëf Khalid Ousmane yi rafetna kon ki arisire bu mu fatte wa nakhna'u laka wa nakhla'u nakhna'u ñu ngi toroxlu nakhla'u ñu ngi summeku ndax lu xawi bi deglu nakhfilu moy fandaji moy doxetal ko del lo wax leer ay dara ma sha Allah jere jëf jangalu sontu bu suba insha Allah jerejeuf kontan na jerejeuf